asalaamaaleykum mbokki Sénégal maa ngi leen di nuyu di dellu si waat comme nu ma koy faral di def ci sama Kees Tekki 397 maa ngi ci wax lu jëm ci alam ak gaz naturel di ci wax ne Sénégal bokk na ci li ñuy woowee les pays exportateurs de gaz naturel daanaka mooy dëkk yoo xam ne dañuy jël seeni gaz naturel di ko jaay bitim réew yi gën a fas nag ci dëkk yooyu ñu xam leen ràññee leen mooy États-Unis évidemment un peu mais surtout la Russie ak Qatar ak Algérie évidemment moom sorewuñu loolu am na yeneen dëkk ay Nigéria ak yeneen mais ñett yi laa ci gën a fësal parce que ñooñu daanaka Russie xam ngeen lan na nekkee léegi ci biir Sahel naka la nekkee ci wetu Mali Burkina ak sax Niger Qatar nag kenn nëbbu ko seen loxo lépp mi ngi ci biir Afrique muy Soudan muy Libye muy Tchad muy Burkina Faso même fii ci Sénégal tamit évidemment loolu moo fi nekk ñu xamee ko noonu Algérie tamit gis ngeen taxawaayam ci sous-région bi lien yu mu am ak Mauritanie ak yamu am ak Mali ñu wane rek ne affaire gaz bi aussi dafa laal lu ñuy woowee géopolitique moo tax ma génnee réew ñooñu réew yooyu lan mooy seen politique lan mooy seen bëgg-bëgg ak seen i jëf ci sous-région bi loo xam ne mën na laal Sénégal foog ñu bàyyi ci xel ñun ñu yore léegi gaz naturel fas yéene évidemment yóbbu ko jaay ko fële ci Europe moom mooy gisement de gaz bu nekk Saint-Louis ñu ko woowee GTA Gëmbël loolu nag ñu wane rek war nañu def très attention xam ne politique u Sénégal bi tamit dina laal ak géopolitique parce que Sénégal su waree bokk ci dëkk yooyu foog ñu surveiller Sénégal xam naka lay Sénégal doxalee gaz naturel wax naa ko du benn du ñaar parce que marché gaz naturel loo xam ne la lu spécial la ñoo koy jaay barew ñu et puis ay contrat ay long terme la loolu moo tax évidemment ñu ci xool bu baax avant ñu ci dugg ñu surveiller tamit dëkk yoo xam ne dañuy exporter comme Sénégal Macky Sall boole na leen ci loolu ma di leen xamal loolu Sénégal na ngeen ci bàyyi xel lool élection yu ñu jëmal tamit fii ci Sénégal 24 mars évidemment élection yooyu tamit dëkk yooyu nañ ci bàyyi xel loolu laa ci doon wax di leen gërëm leen sant ba beneen asalaamaaleykum wa rahmatullah